taarix waa ji dafa doy waar. 2 fukki at ca gannaaw dafa dem ajji Makka ci jàkka alxayif fële ca Mina mu def benn gént. gannaaw loolu mu wër ku koy firil gént bi ñu yóbbu ko ci ay boroom xam-xam. kenn ci boroom xam-xam yi nekk Cheikh Muhammad ar-Rumi. Cheikh Muhammad ar-Rumi dégg gént waa ji mu firi ko ne ko bés dina ñëw di nga def tawaaf ca Kaaba ja yow kese, maanaam wër kër yàlla moom kese. léegi nag ci tàng-tàng bi waa ji ne ko loolu moom doy na waar, nu mu mën a nekkee? nan laa mën a defee tawaaf ca Kaaba ja man kese? ay at yu bari jàll ba ñu firee gént bi ba noppi ci kanamu boroom xam-xam yu bari, ñeneen ñu bari tamit déggoon nañ ko. ay at yu bari ci kanam lan moo xew ba mbas bi dóoree àdduna bi, weeru koor gi agsi, bés ñëw waa ji nekk ci xaram ba mu nekk di def tawaaf moom kese. subhanallah. benn ci xaritam yi bu tudd Cheikh Ahmad al Khudayr moo nettali taarix bi. ci sama xarit yi la bokk. lii moo ko dal, moo def gént bii ma leen wax. 2 fukki at ci kanam géntam bi doon dëgg, moom muy wër kaaba gi moom kese. laa ilaha illallah.